bu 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 dem lan la lu tànn xaar son lan la loolu rek lay bëri la dëgg islam tànn bu leer so ala ko yàlla essayé fa islam di tax dëgg ñu ma ci bi yaa am na ma sœur la lay bëri islam léegi bu la tegalee kàddu gi nag na ko teg da koo ñeme da koy jël na ko teg boo de dama bëri ñu tànn defal man ngay waxal ne man am na lu muy sóor si man de man yàlla xam na ne xaw ma li nga mën li mu mën li man xamoo yàlla xam na ne wax sa baaxu waaye yàpp sa seetaan ko man ak say combat dinaa bu ma demee nag à part d'aujourd'hui naa dem suivre say combat étape par étape pour ma xam mais yàlla xam na ne kii ba léegi nii concentré gu parce que da doon nekk si benn combat bu ñu intéressé muy Baye Mandione numéro 2 le 11 février si la nekk nii loolu man dala ko ma li jëndee ko dañuy ñaan le 11 février yàlla naka yàlla may na. Ameth est-ce que yaa ngi sóoraale bëri jam ci bëri bi ñuy bëri. champion la ndaanaan la si sama biir wax yëpp dama koy wax. dama daan nangu la champion dama daan nangu la ndaanaan. boo ko seetlu yaa ngi moom laa lay wax léegi nag à part d'aujourd'hui dinaa la seetaan ko xool li nga mën a xool li nga foore comme yow dem nga ba xool ne man damaa mën a tàng ak ban ak xaar ak ban maanaam dañuy ñaan ngay def xam nga ne yooyu yee xam nga ne yooyu Ameth bu 2011 2012 bu 2023 bi non loolu yooyu yëpp bàyyi naa ko ay joxe tànk beeg yooyu ñoom set boo ko joxe mel non yooyu bàyyi naa ko xam nga léegi danoo jëm mag léegi danoo jëm mag loolu léegi dañuy nëbb lépp la day kay boos. yow la ko demee nga yàq am dañu mën a tànn ñi nga encadré danaa si tànn leen bu ko tegee nga guddi. dara ci alxuraan ñi koy ci la dafa lu ngay wax booy bi te def du bëgg a tànn yow non kon du ma ko teg comme tey conseil nga ma loolu du ma ko teg loolu neex na kon gars yi bu tey tànn daal ngeen jël comme tey conseil nga ma ne sama tànk ma ko tegee nga jox ma kon du ma ko teg dama jàng bëri xam nga ne dama bëri câble yow bu ko def dama jàng bëri jam yow xam naa ne des nga wallahi umbale nga ma tuuti sama dernier combat seetaan nga baax dama la xam seen nit naa ma xam ci sama bi gars yi barki alxuraan kay man du ma jël ba di joxe vidéo bi ci man nag dinaa seetaan say vidéo à part de xam nga man dama la teg ne xamaguma ban tànk ngay teg xamaguma ban ngay jiital waaw bu ma demee nag dinaa commencé seetaan léegi neex na parce que xam nga champion la ndaanaan waaw dama kay dafa mën a bëri macha allah da xeexkat la day dëggal boppam man loolu dama koy bëgg si mbër am naa ñaari question benn pour Ameth waaw bu gaaw rek moment bi ñu fay Brise de Mer li booy ñaar daanee Brise de Mer moom moo ko fekk ci wàllu daan nekkaat ci ay ayam fay na ñëw mu ambulance ak ñeneen ak ñeneen mais après depuis Farouz mu am blessé bu ko am na retard bu nga xamante ne nii wax na ko sax ci biir wax heure bi waroon na ko fekk rek ci la combat bi am fu mu ko yóbbu te ma gis ni ma gis mu signature est-ce que bu ko yóbboo combat mënul am na ci question boobu moom moo ko beneen bi ci côté jamte bi jam aussi gëj na ci law te ay ndam la combat am jafe trop la benn Jadel production génn ëmb ko indi ko Dakar est-ce que ni mu xas-xas loo mu ñëw bëre ko mun nañ ko xaar ci moom wala déet. waaw comme li nga wax bon suñu yoon yéex na bul ne xaw na yéex dafa yéex avertissement parce que tey groupe bi nga xamante ni ñoom boo ñaa falam nekk fa la nga waroon nekk. waaw yéen a bokk génération. bokk génération effectivement mais nag yàlla mooy doxale nit nii quoi ñun ay taalibe seex la te gëm nañ yàlla bu baax a baax ndog-ndog bi am nii dañ koy sant yàlla suñu borom comprendre nga dégg jëm téere nii dégg nga waroon naa fekk mu bokk si 50 millions yi mën na nga waroon naa fekk mu bokk si 80 millions yi mais lépp yàlla suñu borom mooy tracé noonu aw yoonam mais ñun man ko gëm naa ne bés bu yàlla ne waaw lépp day changé te incha allah combat bi man gëm naa ne si lay génn pour dem si kaw pour mën a dem lekk dama war a lekk parce que li ma dese si lamb bëri lu mag la ñii samay doom la énormément kon donc ñun ñoo ngi liggéey bu baax si combat bi ñoo ngi travail dégg nga li ma la nee naa lépp le gladiateur dara benn si yow incha allah. Adja Diam tontu. la benn Jadel production bi. waaw ànd ak jom jëli indi ko Dakar jam toog 2 ans toog ci ay ndam gars yi am jafe-jafe jëm mu ñëw xas-xas loolu tàng trop est-ce que jaar na mu ni mu xas-xas loolu ñëw bëree noonu. Jadel production xëy na ñu bokkul Jadel doon samay grand doon sama lépp mais bu ma tëggee ba yow seen xaalis ba pare ñoom day demal seen bopp demal sama bopp su may ñëw dafa am lu may bokk daal muy Jadel ñoom ñu bokk Jadel ci daal ñoom ñii dafa seen journée pour mu réussir ma may ko bëri ci Jadel waaw. am na li may laaw li ma ciy waxee moom lay bëree man li ma demal laaw boo déggee ba si kër ba toog si àll bi man la Jadel yi sama ko maam moom damay toog wax bi barki xamal bi si dama doon nelaw dama ñu entraînement sonn di nelaw ci
àdduna léegi bii lu tax ne damaa leen yàq xel bi ma defee léegi ma mën a dogo mu ne ma ngeen xabale bi ma ne ko doo mën mu kenn firi xabale bi ma ne ko jëm teel maay bëri boo dundee ko maay bëri maay song maay lépp ko mag yi maa song maa dëkk ba di ma daan maay song maay daan maay xamal dëgg am na bi noonu lay def man maay jëli ji kon bi ma xaar la bu mu def dara maay jëli ji ma xaar di ko waxee man nga jëm teel maay jëli ji man la amul problème am na solo. léegi nag le promoteur. wallaahi tallaah doo ñëwee ah déedéet. Seydina Muhammad